أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من خاد لي نماء، مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش، ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في نورك من الأنوار القدسية صلاة دائمة بدوام ذاتك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. kon mbokk yi ñu ko waxee rek yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmad Dame Sylla mu fas yéene dikkaat ak yéen ci li nga xam ne mooy njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon fas yéene ñëw ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax naa ko waxati ko miraaran ay yooni yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana na ngeen di julli ci man, ndax foo leen jullee ci man rek nee na danaa si jot, maanaam dana jot ci yool ba saa bu ñu jullee ci moom rek mu jot ci moom rasulullah alayhi salaatu wasalaam. kon nee na foo leen toll rek na ngeen di julli ci man, ndax seeni salaatu ci moom yàlla daf ma koy gaaral ak fu ma man di nekk, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon li nga ci jàngate mooy jëf june mi ngi ci diggante nangu ak yàlla suñ borom subhanahu wa taala delloowaat la ko illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom képp mooy jaamu yàlla goo xam ne dara mënu ko yàq, ak nit ki nu mu mën a mel jullee ci yonent saxam yàlla nangu ko, ak jotaay boo mën a nekk boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñ borom subhanahu wa taala nangu ko. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi da nga ci jàngate ne salaatu ala nabi lu mat a taqul la, ndax fee ñu jëm kat dara du fa doy, muy bis penc. Sëriñ Tuubaa ñu ne wa arxabul ashiyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaat. ñii ne ci bàmmeel yi liñ gën a xemme mooy dellusiwaat àdduna. lam ca teg mooy donte sax dañ ciy jaamu as ndiir rek, waaw ñu def ko ci lu baax. waaw moo xam dañuy sarxe, moo xam dañuy julli, moo xam dañuy woor, donte ko dañ ko mën a defaat, waaye loolu day fekk jëf wees. ndax ñun ñii di dund tey di nooy di dem ak a ñëwaat, njariñal nooy dëgg xamuñu ko, njariñal dund ku ci faatu rek ci ngay door a xam lu baree bari. bu ko fee rëccu na dana fekk jëf wees, rëccu dana fekk jëf wees. rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañu ne la waaye ku ci faat di nga yow. fi ne ñi nekk àjjana Sëriñ Tuubaa am na ci wasaaya yi dajale woon, mooy juróom-ñaari wasaaya yi si yëpp laa dajale woon. Sëriñ Tuubaa am na mag moom doon dénk di ko xamal ne ko nag nga sàmm say nooy, maam di ko jëme ci lu neex yàlla ak di bañ a neenal it say nooy. mu ne ko ndax waa àjjana kat àjjana li muy neex léeg-léeg ña fa nekk léeg-léeg ñu am jamono joo xam ne buñ fàttali ko nooy gu nooy woon te donte sax defuñu lu aram, waaye danoo toog rek, waaw maanaam danoo nooy goo xam ne tudduñ ci yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na lu ñuy rëccu lay doon ba sax dañuy bëgg a fàtte neexaayu àjjana ji nekk. loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko ndax nee na njariñ da nga xam ne nooy am na ko. mi ngi mel ni maanaam nga ñàkkoon ay milliards waaw ci benn bis, wala ay millions yu amoon ñàkk loolu moo gën a diis, loolu moo gën a riis loolu ak julli ak dund muy ay nooy. kon nañ ko gën a fonk bu baax. léegi nag boo bëggee dundal nag say nooy na nga taxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. foo toll rek del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom jaamu yàlla la goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala du ko delloo mukk. waaye mbokk yi, hadis bi ñuy faral di baamuwaat tamit dafa mat a taxaw seetlu. yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa xam ne ku julli benn ma julli fukk, boo jullee fukk ma julli téeméer. nga julli téeméer ci rasulullah mu julli junni, nga julli junni
yàlla suñ borom dana waat ci ak teddam ak màggam ne malaayka yi diw doomi diw ak diw jéggal naa ko araamal naa ko ci sawara ba pare nag defal ko ak denc ci sawara. mbokk yi julli gi yàlla ana mooy lan ak malaayka yi julli gi ñu julli ci bu yàlla ne daa boo jullee benn ma julli fukki yàlla ci ñun mbokk yi yool bi kenn xamu ko kudu suñ borom subhanahu wa taala yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi ko wax rek moo ko xam ak ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla képp ko xam te wax naa leen ne leen julli gi yàlla ci jaam bi mbokk yi moo gën jaamu yàlla ak malaaka yi ak yonent yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jaamu yàlla ni màgg julli gi yàlla julli ci jaam bi moo ko gën a màgg ndax lu tax mooy julli gi yàlla jëfi yàlla la yonent bi sansam nu def jëfi mbindeef la mbindeef xëy na dafa nekk mbindeef mu wuteeg nun mooy mbindeef mu suñ borom darajaal gënale ko ci kaw mbindeef yëpp ak ña topp ca moom te dond ko suñ borom dafa gënale mbokki taalibe yi boo gisee Quran la ñëpp a yem rek xamul li muy wax Serigne Touba jàngale na ko ca tasawudu sixaar ndax boo xoolee yàlla dafa tànn bu baax a baax moo tax mu tànn Makkatal Mukarrama ci bërëb bi boo ñëwee Sénégal ji tey boo tànnee Touba nga xam ne dëkk bu gën a tedd Touba ci Sénégal amut waaw waxuñu nag ngir leen nekk ay murit waaye dañ ko wax ngir jëmmi yàlla rek waaw ndax Touba la fa màkk mooy Touba rek waaw boo ñëwee Njaareem fi Serigne Touba nekkoon noonu bërëb bu Serigne Touba mos a jaar Serigne Moussa Ka wax na ne Serigne Touba waxoon na ne fu ma def ab jullikaay def naa fa loolu ku ko xamoon def ko jataay te di fa toog di fa ziyaare abada te di fa tudd yàlla ak Muhammada ku ñu farob mel na ni yaa nga Touba sooy dekk sa ru daal di jaar Touba kon bërëb bu Serigne Touba mos a jaar rek moo gën bërëb bu mos a jaar fii ci Sénégal mbokki taalibe yi ak yéen nit yàlla yi nga xam ne kenn ku ne am nga may yu la suñu borom may ci say bërëb kon mbokk yi nanu taxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nanu taxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na hadis bu yonent saa sam waxaat ne it ab jaam saa bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku julli benn yoon ci man sunu borom subhanahu wa taala julli ci yow ak ma julli ci yow juróom-ñaar fukki malaaka yi julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon malaaka mu ne dana julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon mbokk yi lii kawe na lool am na malaayka yoo xam ne suñu borom da leen di bind rek ngir julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam malaaka yooyu lu ñu julli yool yi bi dañ koy dencal xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dañuy faral di julli kon mbokk yi nañ julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kat kafaara la ci ñun suñuy bàkkaar mooy dafa ñuy faral suñuy bàkkaar moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam bàkkaar ñemewu ko mbokk yi sawara ñemewu ko mbokk yi kon nan góorgóorluwaat ci di taqoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko defee rek incha allah sunu borom subhanahu wa taala dinañu dimbale bu baax a baax sax ci zahir ak ci baatin mbokk yi kon nanu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax mbokki taalibe yi mbokk yi kon ñu fas yéene dikk nag tey dikkal leen ci salaatu gu am solo muy salaatu ñi xam ne mooy allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi mbokk yi ku ci bëgg a jariñu ana nan ngay def sëriñ si waxtaane nan ko allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi ko wax mu ne moom laa zikkar waaye dafa am sirru mbokk yi moom laa leen bëgg a dikkal ana lan mooy sirroom bu fekkee bëgg ngaa jariñu ci jëmmi li nga xam ne mooy salaatu gi mbokk yi fekkee da ngaa bëgg yàlla kase ci salaatu gi yàlla kase da nga yem ci allahumma salli alal mawsuufi bil karam wal juudi mbokk yi waaye bu fekkente ne nag bëgg nga nag amaale ci wërsëg bu yaatoo xam ne suñ borom daf la koy defal mbokk yi faw nga boole ci wasallim muy allahumma salli alal mawsuufi bil karam wal juudi wasallim kon wasallim gi da ci bokk daa leen dikkal ci li tax bari na sëriñ su ko waxtaane waaye sirru ba
ñenn ñi xamuñu ko, ñenn ñi nit buñ ko xamee tamit ñu niiw lay doon wala boog duñ indi dëgg gi secret bi mbokk yi te doo sonn. ku koy sikkar bëgg si am alal da nga si boole wasallim. kon boo ci boolee wasallim da ngay am 1248 di jàpp fulus. kon xaalis bi day mën a ñëw bu baax a baax a baax waaw. bu fekkee nga koy liggéey adadu 416 nag nga koy sikkar 416 bu dee ci wolof ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benn boo koy sikkar adadu 416 nga koy sikkar mbokk yi. boo xëyee def ko bu ngoonee nga def ko guddi. bu fekkee ku yàlla dogal mu am jot la mën na koy def di ko def waxtu julli wu ne mu def 416 allahumma salli ala al mawsuuf bil karam wal juudi waaye bul fàtte wa sallim gi kon day ñëw wa sallim mbokk yi 416. bu fekkee koo xam ne ak jotam nag mayu ko lool guddi gu jot rek mu fexe ba def ko benn yoon mbokki taalibe yi. kon nañ ci bàyyi xel lu baax a baax a baax. ndax boo jëlee allahu maanaam boo jëlee 175 fois 2 dama leen joxal sirru bi fi mu génne 175 fois 2 175 moo jàpp fiddatun di xaalis boo ko jëlee nga multiplier ko ñaari yoon moo lay jox 350 350 laa indi li fi mu génne waaw. boo jëlee 350 nga mooy ci 416 gi nga xam ne moom mooy lim bi ma leen jox. day des 66 jàpp allahu. kon gis ngeen salaatu yi dooleem fi mu toll 416 tamit moo jàpp ñaari fidda mooy xaalis lim bi arad bi 416 moo jàpp ñaari fidda ak benn allahu ñaari fiddatun ak benn allahu. kon da nga am yàlla da nga am alal wax naa ne ku bëgg am alal ji moom il faut que wasallim ji ñëw kon indil naa leen ko 416 moo jàpp ñaari fidda ak benn allahu ñaari fidda mooy xaalis ak benn allahu. kon di nga am yàlla am si alal ba tey boo ko sikkar ci 416 waaye nag mbokk yi ba tey bu leen fàtte boole ci wasallim. xam nga ñi joxe na allahumma salli ala mawsuuf bil karam wal juudi rek waaye wasallim ji faw mu ñëwaale ci. dalal xayraat sax buñ ko indee allahumma salli ala mawsuuf bil karam wal juudi képp la yem ku koy doxal moom loolu di nga ci mën a am yàlla baax jariñ ji dëgg xéewal sama na waaye du demee noonu. boo bëggee mu ñëw nag foo nga boole ci wasallim di ko sikkar adadu 416 kon wax nañ ci mu jàpp ñaari fidda ak benn allahu. kon di nga am yàlla di nga am li nga xam ne mooy alal. ba tey mbokk yi boo jëlee baasitu ak samadu muy tur yoo xam ne tur yu am solo la ci turi suñ borom subhanahu wa taala te nekk tur yi nga xam ne ñii ñaan alal ak wërsëg dañ ko ciy jaare. mbokk yi boo jëlee baasitu ak samadu seen adat moo lay jox 416 kon 416 a ngoog. ba tey baasitu boo ko àndatee mu jox la 312 moo tolloog al milliard kon ku bëgg daal jariñ ci salaatu gaa ngoog dee ko sikar ci àndadu 416 te nga boole ci nag wa sallim. kon mbokk yi mi ngi noonu nuy fàttaliwaat rek mbokki taalibe yi nga xam ne dañ ni bëgg a jot wala bokk dañ ni woo te duñu jot mbokk yi nu ngi koy tubaat bu baax ñu bari dañ ma koy jàmbat rawatina ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen defal listixaar may wax ne képp ko xam naa woo jotoo ma rek nga def ma signe ci whatsapp boo ma defee signe ci whatsapp rek incha allah bu fekkee da ngaa bëgg a listixaar incha allahu rabbi danañ la defal listixaar bu fekkee da ngaa bëgg a sàkku ay ñaan des na la ñaan bu fekkee tamit yàlla daa dogal subhanahu wa taala ngay sàkku ay laaj yoo xam ne nga koy laaj jëmee ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam danañ la tontu ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. kon mbokk yi salaatu gaa ngoogu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.